Bismillahi rahmani rahim. Wiladatul insan, la création de l'homme. Nit fan la bayiko ci sanam lan la. Jaa al-Qur'an ala zikri al-kathiri min al-mawdu'at. Al-Qur'an ñëw na tudd lu bëri ci ay domaine al-mutanawwi'ati yu bëri ay divers sujets ci lan fi itar da'wati nasi pour woo nit ñi lil iman pour ñu nekk ay croyants ñu am li ñu wax la croyance fa zukira asmawatu tudd nañ asmaan yi ahyaanan léeg-léeg wa nabataatu léeg-léeg ñu tudd gàncax yi les cieux les plantes wal xayawanat les animaux fi baad al ahyaan léeg-léeg li dalalati ala wujudillahi subhanahu wa taala pour wane ni borom bi tabaraka wa taala ku existant la l'existant de Dieu la bëgg ñu xam ko nangu ko kama daat al kasir min al ayati comme ay yu bari mi ngi woo annaas nit ñi ila tafakkur ñu xalaat fi xalqim ni mu leen binde fa jaat mu dikk ala zikri xalqil insaan ci bind gi yàlla bind doomu aadama wal marahil lati ak étape yi nga xam ne marra biha ci la jaar moom la traversé wa mahiyati jawharihi la nature de son naissance ci saanam fan la jaar lépp doomu aadama yàlla bëgg na doomu aadama ba xam ko mu ne ñu nahnu xalaqnaakum ñoo leen bind fala tusaddiqoon lu te ngeen dëggal afaraytum yéen maatum noonu est-ce que li ngeen di éjaculer ci ay sperme antum ndax loo xanoo yéena ko créé yéena ko bind am na nul xaalax wala ñoo ko bind ci surtout waa xeer la ñu waxi loolu innal wujuh al i'jasiyata fi xalqil insaan bu fekkee dañoo tudd ay xeeti miracle ci alquran fi hadhihi al aya wa kasiran ghayriha min al ayati wa qad dhukira fi al ayati ba'd al ma'lumat tafsiliya am na ay aaya yoo xam ne tudd nañ ay information ñu détaillé allati yastahilu an ya'rifaha insanun aasa fi al-qarn as-sabi' al-miladi c'est impossible doomu aadama bu dundoon ci 7e siècle man koo xam dëgg wa min hadhihi al-ma'lumat bokk na ci information yi ne inna al-insana lam yukhlaq min al-mani bi shaklin kamil naka doomu aadama binde wuñ ko ci sperme bi complètement lépp ñu bind ci doomu aadama déedéet bal min juz'in mu'ayyanan benn partie kese min sa'il manawi ci semence bi ci lañ ko bindee du lépp bokk na ci innal janina yaltasiqu bi rahmil ummi ndeke nenne bi ci boppam ñu wax l'embryon day jafandu ci biiru ci ruuxu yaay bi misle ma taltasiqu al alaqatu bil jismi comme ni rabbu ñu wax watar la samsi ni muy jafandoo ci yaramu doomu aadama bokk na ci encore ci li mu ñu informé innal janina yatakawanu fi salaasi manatiqa muslimatin fi rohum ne nenne bi encore ci biiru yaayam dina dund ci ñetti place yu lëndëm loolu lépp informé nañu ko bokk na ci encore li ñu informé ne inna nas allazina aasu xiina kaana alquran yanzilu jamono bi nga xam ne alquran mi ngi wàcc arafu bi taakid d'accord xamoon nañ ne anna al maddatal asasiya matière première bi nga xam lil insi lil xalqi ci li ñu bind doomu aadama laha alaqatun d'accord amoon na relation bi sa'il manawi ak sperme bi allasi yaxruju min az-zakar mi ngi génne ci góor xilaal al amaliyat al jinsiyya fekkee rapport sexuel am na wa kawnu tifli xamoon nañ ne xale bi yooladu day judd ba'da 9 ashur la plupart bu amee 9 mois li lépp kaana waadihan nekkoon na lu leer la yaxtaaju ila bas jërul woon gëstu walakin nawiyatal maalumaat yi nee na xeeti information yi allati tazkuruha al ayat moom la aay yi wax ni ala mustawan niveau moo gën a kawe li ñu dégg ni war a li ñu dégg ni yem ci mimma kaana maaluman lada nnaasi fi dhalika al waqti jamono booba wa hiya maalumaatu lam yaktasibha al ilmu science ci boppam turéwu ko illa fi l qarni al 20 ci 20e siècle kese wali namura ala hadihi al ma'lumati wahidatan tilwa al ukhra nañu xool étape yi benn par benn ñu xool parce que doomu aadama ci boppam
nee na xilaal al amaliyatul jinsiya nee na bi rapport sexuel amee yaqzifu ar-rajulu mi'atain wa xamsiina milyona nutfa nee na góor gi mi ngi génnee ci ay spermatozoïdes 250 millions spermatozoïdes wala njaan yu dund yu am moyenne am lépp fi nafsal waqti ci même waxtu bi tu saafir an nutafu ñoom yooyu dañuy tukki ba metti fii rihlatin saqa tukki bu metti fi gisul ummi ci biir yaramu yaay bi wala tanjahu xilaalaha ci biir tukki bi du am réussite nag pour àgg def seen liggéey illa alfu nutfa junne rek ñooy àgg fa jëmoon min asli mi atin wa xamsiina million ci 250 millions spermatozoïdes ñooy àgg fan pour àgg ca booyda bi li ñuy wax ovule ci utérus li ñuy wax ànd bi mais wa fi nihayati sibaax problème bi du loolu mooy ci mujj course boobu ñu njëkkalante allazi yamtaddu li 5 daqaiq man nga xam dina mat 5 minutes tasmahu al booydatu ovule bi mi ngi permettre kese moom mi nga xam ne mi ngi tuutee comme benn demi grain de sel noonu la tuutee de mais mi ngi permettre li xaliyatin manawiyatin wahidatin faqat bi talqihiha benn cellule kese kenn lay may mu fekkande ko mu jàppal ko ëmb mu vacciné ko mayul keneen mu dugg foofu ci 200 millions ak juróom fukk wa hadha huwa jawharul insan ci san doomu aadama ngi nii laysa sa'ilal manawiya kulluhu du sperme bi lépp de bal qismun saghirun minhu benn partie bu ndaw la wa hadha ma yasrahuhu alquran nii la ko leerale fi qawlihi ta'ala mun ay subhana dafa jorto al insaan moom doomu aadama ne an yutrak dañ koy bàyyi sudan muy ku libre lu ko neex def alam yakku xanaa nekkuloon nutfatan benn toq min maniyin bu jóge ci benn liquide semence boo xam dañ ko éjaculé benn toq wa kama nara fa inna alquran yu'limuna mi ngi xamal ne al insaan la yatakawwanu min kulli sa'il manawi doomu aadama jógewu ci sperme bi lépp de bal min qismin saghirin minhu benn partie bu ndaw wa hadha tahdid détermination bi ñu yemale ko ci lu ndaw allazi tadammanahu al ibaratu l'expression bi alquran waxee noonu lañ koy déggee te noonu la ko waxee yu'linu haqiqatan ilmiyatan lam tuktasaf bi nga xam ne benn réalité scientifique boo xam ne jotuñ ko découvrir illa bi wasitatil ilmi al hadis ñi ko découvrir ci par la science moderne bi may saklu dalilan luy wane benn preuve bu leer encore ne ala annaha kon wax ji alquran ibaratun benn wax la boo xam ne min aslin ilahiyin muqaddas ci borom bi tabaraka wa taala kese la jóge moom rek moo xam lii ahyaanan an nutfatu nag taxtafi fi batnil ummi léeg-léeg cellule boobu dina laqatu ci biiru yaay bi ak côté wa yumkinu an yaisa usbu'an kaamilan léeg-léeg mu dund ci benn roq une semaine wa tadxulu ilal booyda ala force saa bu amee occasion dugg lépp may nañ ko min asli mi atin wa xamsiina milliona nutfa ci 200 millions ak juróom fukk spermatozoïde nga xam ni yaqsifu az-zakaru moom la góor gi di évacuer nee na benn cellule la ci ovule bi may mu vacciné ko kese benn ci junni yi nga xam ni ñoo àgg ngay ci des yëpp dañuy dee ci àll bi tukki bu metti ñu dajeg lu ne benn xaaj bu ndaw borom bi tabaraka wa taala leeral ñu ko ne alam yakku min qismin saghir la de alam yakku nutfatan min maniyyin tumna kon lu jóge ci benn sperme bi la ci sperme bi complète bi lu ndaw moo ci jóge lu sell d'accord am na liquide et ovule boobu mi ngi ci jigéen bi moom mooy teeru recevoir cellule boobu jóge ci góor gi bu ñëwee man ko vacciner doom mun a am saa bu ovule yooyu jeexee ci ndaw si bu ko defee moom ndeysaan dootul mën a am doom li ñuy wax ménopause jigéen am na liquide buy génn ci moom waaye doom génnewul ci liquide boobu am na liquide bu ñuy wax la glaire ñaari façon la am na glaire cervicale liquide boobu daanaka amul couleur day génn ci colu utérus bi ci ruux mi dafa am col bu koy protéger lépp yàlla mu ngi ko bindal liquide bi pour aar doom bi fa mu war a dëkk
ba baa muy gane àdduna li muy liggéey moom galère boobu nga xam ne amul couleur day sekkar ñi bépp fatt bu am ci roxam bi ci utérus bi du am benn problème sak lu ci am nga xam liggéeyam dama ko ñëw duma da koy yàqal rek kol boobu loolu lay liggéey liquide la mais doom du génne foofu ba tey am na benn galère liquide bu ñuy wax galère vaginal boobu law nun asfar dafa jaune mi ngi jóge ci organe sexuel bi benn kol la bi protéger encore ëllëg bu doom ñëwee lépp pour am benn problème wa iza kasura sax loolu bu bare léeg-léeg moom mooy mujj nekk li ñuy wax perte blanche am na beneen liquide boo xam ne ay appareils yuy liggéey ay liquide ci jigéen bi mu ñuy wax orifice formation de goutte benn genre appareil boo xam ne day fabriquer col yépp pour aar roxum bi fi doom bi war a dund ëllëg am na ay appareils yu ñuy wax orifice de l'urètre am na orifice de Vanzé yooyu yëpp dañuy liggéey ay matière ay col yuy aar doom ji ëllëg dara bañ ko gaañ waaye ndox yi yëpp liquide yi yëpp fa kulluha ma'un la yaxruju minhu al-walad kon ni ko borom bi waxee tabaraka wa taala doom ji mi ngi sosoo ci ni ko borom bi waxee alam yakun nutfatan min maniyyin yumna ci liquide boobu ci góor gi lay jógee ci benn matière partie bu ndaw bu sell ci lay juddoo lépp borom bi tabaraka wa taala leeral na ko